حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كذب. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification boobu nga bës abonné bi laal cloche notification boobu xam ne moo ñu may doole. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokki jullit yi gannaaw bi ñu sante suñ borom tabaraka wa taala ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyu bi nag alxalifa Serigne Cheikh Tidiane Cissé atala allahu baqaah di nuyu tamit mbooleem ku dëkk ci dëkk bi ak mbooleem ku di gan ak mbooleem ku ñu yëgal ak mbooleem ku dégg ñëw góor jigéen mag ndaw. arab nag dafay wax mu ne al iznu la yadur maanaam jëfee ndigal du lore. ñun nag ndigal moo ñu teg fii duñu wax loo ndigal loo xam ne mu ngi jógee ci xalifa bi ak mboolem ñi ma ko bokkal. ñu bëgg waxtaanee ay point ci sunu maam daam radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moom moo di borom barab bile di jaamal kër Baay Daam. maam daam moom nag soo bëggee xam moom mooy kan mu ngi tuddoon Ahmadu Cissé ñenn ñi di ko wax Sëriñ Ahmadu Cissé waaye nag mu siwee Baay Daam. Baay Daam moom nag mu ngi ganee àdduna ci dëkk bu ñuy wax Bambali nekk fële ci côté Wanaar. Baay Daam boobu woy juróom bu góor mu ngi tuddoon maam Demba Xoy Caam. woy juróom bu jigéen mu ngi tuddoon maam Soxna Bari. Baay Daam boobu bim tollee ci jàng alquran baayam di maam Demba Xoy Caam moo ko jàngal alquran ba mokkal ko rub mokk gu rafet. mu yebal ko ci ku ñuy wax maam Jibel Faana Maraama mu nattu ko ci alquran waaye bi mu ko nattoo moom maam Jibel dafa bind leetar maam Demba Xoy Caam ne ko mokkal na ko mokkal boo xam ne mënu cee teg dara. kon képp koo xam ne yaa ngi dégg ñu naan keneen moo jàngal Baay Daam alquran xamal ne wérut. li wér mooy Baay Daam Cissé baayam di maam Demba Xoy Caam moo ko jàngal alquran ba mokkal ko. ci maam Jibel Faana Maraama moom nag ca la Baay Daam déggee mbiru xam-xam. yàlla defit bi mu ko déggee mu am ca bëgg-bëgg pour sàkku ji ko. baay ji it natt na ko ci ba mu ko bëggee sàkku ji bokk na ci la mu ko doon nattoo mooy sant na ko ab làkkab dégg léem boo xam ne dégg lañ ko defee Baay Daam def na ko du loolu kese waaye loolu ca la bokk. kon bi ko baayam jàngale alquran xel ma nekk ca sàkku ji xam-xam bokk na ca barab yim jàngee xam-xam jaar na ci ku ñuy wax maam Moxtaar Njaay kooku jàngal na ko as lëf ci xam-xam. gannaaw gi it
am na yitte dem ci Cheikh Seydil Hadji Malick mi nga xam ne mooy sëriñam pour jàngee ji fa xam-xam yàlla dogal nag niveau bi Cheikh Seydil Hadji Malick di jàngalee moom yeggagu fa moom Baye Dame mu jaar ci maam borom jaamal mi nga xam ne mooy borom jaamal moo tax borom jaamal soo déggee ñu wax ko rek xam ne Alaaji Abdoulaye Cissé la kenn du ko werante waaye boo déggee ñu ne borom jaamal sanc mooy Baye Dame Cissé mu dem ci borom jaamal di ko jàngal xam-xam kemtalaay ak fa niwam toll moom Baye Dame bi mu yeggee nag ci mën a dem ci darsu Cheikh Seydil Hadji Malick ca la dem nag di jàngee ci moom foofu la jàngee xam-xamam li ci ëpp foofu la ko jàngee ci Cheikh Seydil Hadji Malick ci Tiwaawan moo ko jox tariqa bi moo ko lijaasaal ci loxoog boppam kon mooy sëriñam ca la jàngee li ëpp ci xam-xamam moo ko jox tariqa bi moo ko lijaasaal ci loxoog boppam kon Cheikh Seydil Hadji Malick mooy suñu sëriñ ñun bokk na ci barab yi mu jàngee moom Baye Dame Ndar xaw na fa yàgg doon fa jàng xam-xam kon xamee ngeen ci biir wax ji ne maam Mokhtar Njaay jàngal na as lëf Baye Dame ci xam-xam maam borom jaamal jàngal na Baye Dame as lëf ci xam-xam Cheikh Seydil Hadji Malick ne moom ki nga xam ne li ëpp ci xam-xamu Baye Dame Cissé moom moo ko jàngal mooy sëriñam ci wàllu tariqa bi aussi ndax moom moo ko lijaasaal Baye Dame Cissé boobu nag bi nga xamee ne yàlla dogal na jàng na ba noppi dafa dem dëkk bu ñuy wax Génji ca Gàmbi foofu la nekkoon di jàngale waaye nag borom jaamal mu ngi xamee Baye Dame ca dëkk bu ñuy wax Bambali borom jaamal dafa nekkoon ca kër nijaayam ca Bambali Baye Dame Cissé nekk ca baayam moom ca kër baayam ca kër maam Demba Xoy Caam foofu la ko borom jaamal xamee wala foofu la leen xamee kon ñoom njabootu Baye Demba ñoom njabootu maam Demba gi léegi nag bi loolu amee gannaaw borom jaamal jàngal na dara xam-xam ci Baye Dame kon xam na kan mooy Baye Dame borom jaamal moo daan wax ne bu génnee jamono kenn ci ñaaram yii nañ ko taxawee kenn ki nag benn kilifa la gu dëkk fële ca penku kenn ki mooy Baye Dame Cissé yàlla def kilifa gële njëkk génn àdduna kon mu des fi Baye Dame léegi nag yàlla dogal Baye Dame Cissé daan na ñëw fii jaamal di ziar si borom jaamal bu ñëwaan nag moom borom barab bi la daan wax borom barab bi ndax borom jaamal moo sañ ci jaamal bu ziar saan ba noppi it dafay daal di dellu buñ daan waxtaan mook borom jaamal nag waxtaan wi daan na yàgg lool borom jaamal daan na wax Baye Dame ne ko boo gisee su may waxtaan ak yow duma ci bëgg bàyyi dara mooy nit bër na lu may niru ay bokkam te man samay bokk bëri na ca ci ñoom ñoo xam ne feebar bi ñuy génnee àdduna waxuñ ca kon loolu moo waral borom jaamal bu daan waxtaan ak Baye Dame du daan desal dara léegi nag yàlla def Baye Dame Cissé nekk Angleterre te mooy Génji ca Gàmbi sénégalais yi bu ñu daan dem di jënd ay tissu ak ay marchandises dañ daan escale foofu ca Génji bu ñu fay escale nag Baye Dame Cissé daf cey gis ñu jugee jaamal mu leen di laaj ana sëriñ bi mooy borom jaamal ñu ne ko moom de mu ngi lay laaj ci loolu la Baye Dame ne kon de jege ji jot na ca la Baye Dame Cissé daal di ñëw jaamal bi mu ñëwee mu ngi bëggoon a sanci ci fu xaw a sori jaamal nga xam ne ci côté yoonu Segre ba lay doon xaw naa sori bi mu bëggee sanci foofu ñëw nuyu si borom jaamal di ko wax borom jaamal ne ko jiitu nañ la fi maanaam xabaar bi jot nañ ko ba pare waaye na ko foofu sori na de borom jaamal ne Baye Dame foofu sori na de Baye Dame gën a jege si ba gën a jege si fakkaat foofu nar faa samp
borom jaamal ne ko foofit sori na muy ñaari sori na Baay Daam gën a jege si waat ba ci barabu julleekaay bii ñuy jullee ayit tabaski ak kori bëgg sampaat foofu borom jaamal waxaat ne foofu sori na muy ñett sori na léegi nag ci la borom jaamal mujj ne yëkkati ay loxoom ne fu yàlla xam dëkkal ab jaamam ci la Baay Daam daal di ñëw fii daal di fi fakk nekk fi terewul nag bi mu fàkkee fii nekk fi mu ngi wéyale dénkaane bañ ko dénk ndax borom jaamal kat comme dafa bàttali woon ne na ko kenn ci ñaaram yi taxawee Baay Daam Siise la yàlla dogal mooy ki nga xam ne bi borom jaamal génnee jamono moom moo ko taxawee moo ko denc foofu ci dénkaane ak maam borom jaamal nekk ci daara ji di sàmm njaboot gi kémtulaay kàttanam moo tax borom jaamal maanaam Baay Daam Siise am na ci dëkk bu mag bu fële 20 fukki at am fii 20 fukki at muy 4 fukki at maam daam moomu nag wax naa leen kon ki ko jàngal Qur'an ak ñi ko jàngal xam-xam wax naa leen it tariqam ci fan la jugee moo ci Cheikh Seydi Malick radiyallahu anhu Baay Daam boobu ba tey wax naa la lan mooy sababu ñëwam fii di jaamal moom nag bokk na ci ñim jàngal Alaaji Ibrahima Sakho radiyallahu taala anhu ñëw na jaamal ñaari yoon doon fi jàng yoon bu njëkk bi alquran la doon jàng mu ngi doon jàngee ci kët borom jaamal yoonu ñaareel bi xam-xam la doon jàng mu ngi doon jàngee ci Baay Daam Siise mii kon ñaari yoon la fi ñëw yoon mu njëkk bi alquran la ci kët borom jaamal la yoon bu ñaareel bi xam-xam la ci kër maam Daam Siise ñun ñëpp nañ ko xamee noonu maam Alaaji Omar Ndaw moom it bi mu ñëwee jaamal mu ngi doon jàngee ci maam Ali Fatima mi nga xam ne rek ko Baay Daam Siise la waaye dafa woon maam Ali Faat ne ko dama lay ñaan di jàngee ci yow di liggéeyal sa mag jii di Baay Daam Siise kon moom maam Ali Faat la doon jàngee mooy sëriñam ci xam-xam fii ci jaamal waaye Baay Daam Siise la doon liggéeyal moo tax bi ko Baay Daam di yeewi ca toolee la ko yeewi moom Alaaji Omar Ndaw ba tey jii boo demee Daaru njabootam dañ lay wax ne la suñ baay de daan na wax ne sama loxo su tuuti si ci tool Baay Daam la mujj liggéeyee kon loolu mooy li ci wér Sëriñ Baara Mbàkke radiyallaahu taala anhu mi nga xam ne moom ñële ñoo ko mag moom fekkewut fi borom jaamal ñëw na jaamal ci ndigalug baayam moo ko fi yebal baayam it bi mu ko fi yebal daf ko yebal ci maam Daam Siise mii daan nga dégg ñu naan sëriñ jaamal ñenn ñi dañ ko wax namu ci borom jaamal ne ñenn ñi wax ko namu ci maam Daam waaye borom jaamal foo ko déggee xamal ne maam Abdoulaye Siise rek lañ ci nam sëriñ jaamal nag da nga dégg kilifa gu ko wax la keneen wax ko fekk namu na ci keneen ku mooy maam Daam wala namu na ci keneen ku mooy borom jaamal léegi nag sëriñ Faadilu Mbàkke radiyallaahu taala anhu moo yebal sëriñ Baara Mbàkke andi ko ci maam Daam Siise pour mu sàkku si xam-xam fii maam Daam teg ko ci loxo doomam bu ñëw Alaaji Aliyu Satu radiyallaahu taala anhu mu doon jàngal sëriñ Baara Mbàkke xam-xam bu yàggu rek waa Tuubaa yi ñi nga xam ne sëtu sëñ Baara lañ ñëw nañ fi doon nemmeeku loolu kon képp koo xamante dégg nga ñu ne sëñ Baara Mbàkke ñëw na jaamal di jàng xamal ne histoire bi noonu la demee sëñ Baara nag daan nañ wax ne wala wax nañ ne kon moom ak sëriñ As tëdd moo leen daan teqale sëriñ As radiyallaahu taala di doomu maam Daam di rek Alaaji Aliyu Satu tëdd moo leen daan teqale maanaam ay xarit la ñu woon dëgg ñoom ñaar ñëpp boo ko nekk fii di jàng xam-xam ci Alaaji Aliyu Satu radiyallaahu taala Alaaji Aliyu Satu mi doon jàngal sëñ Baara moom ci boppam rek benn yoon la gis borom jaamal bi mu koy gis moom ak maam Alaaji Moodu Caare radiyallaahu anhuma la Baay Daam teg ci fas ñu ñëw jaamal ziyaar si borom jaamal gis ko boobu kese lañ ko gis su ko defee ba tey loolu mooy la ca wér Baay Daam Siise bi nga xamee ne nekk naag rakkam di maam Ali Fatima radiyallaahu taala anhu mi nga xam ne
mooy magu sama baay maanaam mooy magu sama maam man mii di wax Baye Dame Cissé moo amee woon Maali Faatu ndax mooy rakkam Maali Faatu mooy rakkam nee nañ fi mu commencé ak moom ci alwa mu ngi dalee sanadu zabaniya ca suratul alaq ba ca sonna ki mbokkam ci ibnu malik kon moo ko jàngal alquran ba mu mokkal Baye Dame Cissé moo jàngal Maali Faatu alquran ba mu mokkal jàngal ko xam-xam ba mu sori dafa am jamono bu xaw a yàgg biñ daan tànt fii ci penku jumaa ji boobu jàkka jee fi ne dafa am bis ñu andi ay carte membre ne taalibe Baye Dame yi ñoo koy jënd sëñ man Moxtaar la taala mi nga xam ne sama baay la ci man moo wax ne moom bu ñuy liim taalibe Baye Dame yi nañ ko ci boole wala nañ ko njëkkee ndax baayam Baye Dame Cissé moo ko doon jàngal moom sëñ man Moxtaar dafa jënd ci carte yooyu fukki carte membre kon loolu firnde la ci ba tey sama beneen baay di Serigne Ahmadou Cissé moom it yàgg naa wax ci ziyaara Fass Moxtaar ne Maali Faatu Baye Dame Cissé moo ko doon jàngal waaye kim aju ci wàllu tariqa mooy borom jaamal kon loolu xanaa leer na su ko defee Baye Dame Cissé mooy ki njëkk Kazu Rajab ci Sénégal la taxoon mu koy defit gis na ne ñu ngi màggal événement wu diine bu ne waaye sëriñ ba gën a duul bi nga xam ne bi ko suñ borom di jox sallallahu alayhi wasallam yónnu Sidna Jibril daf ko woo ba mu dem muy julli mooy li nga xam ne bu baaxee lépp bu baax waaye su bonee rek lépp mën naa bon julli googu guddi giñ ko jox sallallahu alayhi wasallam la Baye Dame Cissé doon wan nit ñi bi mu ko wanee nit ñi màggal na ko benn wala ñaari yoon te mu ngi ko njëkk màggal 1963 ne daf koy bàyyi ndax daf ko doon wan jaam ñi rek doomam bu ñëw Alaaji Aliou Sëtu nga xam ne moo tëdd fii ci jumaa ji moo ko wax ne ko soo ko bàyyee man danaa ko def Baye Dame ne ko ku oo nit ñi ba ñëw kat danga leen jox ñu lekk ndax am nga loo leen jox mu ne waaw am naa saako dugub mën naa ko wal cere am naa fi gàtt bu mag mën naa ko def ñeex gan ñi reer ba suur Baye Dame laaj benn taalibeem bu ñuy wax maam Burama Saaxo na ko waaw li Aliou wax loo ci xam mu ne ko ah comme moo ko wax rek dana ko def Baye Dame ne ko waxal ma ko ne ko na ma fi bàyyil gàtt bi danaa ko jox nag kon gannaaw yàlla loolu moo sabab Kazu Rajab di konne ba léegi waaye Baye Dame moom bàyyi woon na ko doom bi ñoo Alaaji Sëtu moo jël décision mu konne ba bis yàlla teg muy konne jàng alquran yii ñu ciy def it bokkut ci woon xew-xew ak boppam la boo xam ne Alaaji Sëtu mii moo ko woote woon ànd ceeg rakkam ju baax jooju Sëriñ As Malik radiyallahu taala anhu yàlla def it ñu dem ba yàgg mu mel day xaw a jegewante ak woote waan day xaw a bari ñu far ko boolante moo waral ngay gis bisu Kazu Rajab ñuy xëy jàng kaamel ba 3 heures maanaam ba tisbaar jege si moo tax jaamal kenn mënu ko xaajale borom jaamal jàngal na Baye Dame Cissé xam-xam Baye Dame Cissé jàngal Maali Faatu xam-xam te ñu ñetti kilifa ñoo fi ne te li ci gën a yéeme Baye Dame moo jàngal Maali Faatu alquran ak xam-xam bu li ëpp ci xam-xam léegi nag nga xool doomu Baye Dame bi ñoo Alaaji Sëtu baayam daf koo jox Maali Faatu mu jàngal ko xam-xam Alaaji Sëtu mboolem xam-xam bu mu jàng mu ngi ko jàng ci Maali Faatu waaye ba mu des tafsir nag tafsir moom naar bi ko tafsir mu ngi dëkkoon Mauritanie ñu ko Yaxya Taabaan loolu maa ngi ko nangoo ci doomam bu ñuy wax Serigne Baye Dame Cissé ndax Alaaji Sëtu ma doon wax ne maa ngi ko nangoo ci sama nijaay Maam Ali Sall Alaaji Sëtu nee na Seydi Yaxya Taabaan moo ko tafsiral alquran min awali ila axiri te nag Seydi Yaxya moom diggutoon olof waaye bu tëjoog Alaaji Sëtu tafsiré ko ci arab Alaaji Sëtu bu xëy bu génnee ñëw tafsiré niñ ci olof léegi nag amma moom laay wax nag ne Maali Faatu moo ko jàngal xam-xamam Alaaji Sëtu moomu moo doon jàngal Sëriñ Baara Mbàkke xam-xam wax naa ko moo doon jàngal rakkam boobu ñëw Sëriñ As xam-xam kon nga gis ne ba léegi xam-xam ba jógoon ci Baye Dame jaar na ci Maali Faatu
jaaraat ci njabootu Baye Dame moo tax képp koo xamante ni doomu Baye Dame Cissé nga Maliou Fatou am na cër ci sa xam-xam képp koo xam ne doomu Maliou Fatou la ba tey Maam Dame Cissé am na cër ci sa xam-xam képp koo xamante ni doomu Maam Dame Cissé nga na nga xam ne borom jaamal jàngal na suñ maam muy Baye Dame Cissé su ko defee wax naa lii sababu ñu def Kazu Rajab noonu la it alaay sotu bi mu koy doxal ba génn jamono l'an 2000 bàyyi fi rakkam ju baax ji di sëriñ As Malik radiyallahu taala mi nga xam ne man moom laa jamono wanteeg mu koy doxal di ko doxal ba 2013 mu génn jamono moom it bàyyi fi suñ maam ji nga xam ne mooy maam daamam tey yal na ko fi suñ borom dolli yàggu ànd ak wér te saa bu gëstoo gis ñu nag moom it mu koy doxal macha allah depuis 2013 ba negandi yal nañ fi gën a bokk yàgg te ànd ak wér su ko defee nag mu ànd ceeg moom it njabootam du ma wax ay rakam waaye njabootam ay doomam ay sëtam la fi ànd ak nekk loolu mooy dox ba léegi ñu ngi fàttali ne ba léegi programme bi changé wul liñ fixé ci leetar yi mooy 300 kaamil ak fukk ak ñett muy adadu jayson buñ xëyee 8h wala 9h lay commencé ba 2h ñi julli wala boog ñu xéwalu door a julli mbaa ñu julli xéwalu bu ci maanaam bu ci ñeseen ni def rek waaw ñeseen moom xam naa ne ñoom yaakaar naa ñu añ door a julli la ñuy gën a bëgg su ko defee nag buñ noppee ci añ ba noppi dem ca programme ba nag moom la ñuy wax cérémonie officielle bi buñ ko defee ba timis jot ñu julli guddi gi nag sëriñ Xaasim Saaxo mais xam ne mooy doomu maam Ibrahima doomu maam Ala Ibrahima Saaxo mooy taxawee guddi gi ci ndigalug baayam Ala Ibrahima Saaxo kat wax naa ne alquran mu ko jàngee kër borom jaamal xam-xam mu jàngee ko ci kër Baye Dame Cissé moom nag la fi Baye Dame andoon mu koy gàmmu gannaaw gi it mu fi yebal doomam muy Serigne Xaasim Saaxo mu koy gàmmu ba bis yàlla tey yal nañ fi bokk yàgg te ànd ak wér lii daal lañ waxoon ne dañ ko partage yéen ci ndégalu xalifa bi di jéggalu ci kàddu yi lépp lu ci njuum di yal ñu ko suñu borom jéggal may ñu tamit ñuy fekkee ay at yu baree bari di gërëm rajo Mbirkilaan bi nga xam ne macha allah bépp xew-xew dina ci Saalum rek yitte mooy na ko wan askan wi bañ yëg ko ñu ngi ñaan suñu borom mu soppi ko ay télé mboolem fu ñu bëgg yegg rek suñu borom yeggal leen fa ci kaw mucc di ñaanal tamit Mahamadou Amin mi nga xam ne site YouTube am maam site internet am mu ngi ko dippee Baye Biram 2 TV Baye Biram mi nga xam ne bi may xam jàng yi ba léegi moo daan woy suñ gàmmu gi ak Kazu Rajab yàlla def wàcc na liggéey gannaaw yàlla ñun dafa mel ni tànkam lañ aw bu ñuy nekk woykat bis yàlla tey gannaaw yàlla moom la léegi nag moo tax sama mag ji di Mahamadou Amin di ko delloo njukkal tuddee ko site YouTube am bii di Baye Biram 2 TV moom it ñu ngi koy sant di ñaan suñu borom fépp foo xam ne bëgg na faa yegg rek mu yegg fa ak jàmm ak mboolem ñu ngi ko seqat ñu ngi gërëm ki nga xam ne moo fi teew rajo Mbirkilaan di Serigne Babacar Sarr ñu ngi koy kontaane lu bari dagg na yitteem ak mboolem ñu fi toogal xalifa bi kontaan na ci mboolem ñu ngi ko bokk tam kontaan nañ ci kii doon wax ak yéen di jàmbu xeebu alaaji Abdullah ibn Ahmad al Jamali wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كسب